amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu mbokk yi ñu wax salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen ndokkeel bu baax waaye ñu ci jiital Cheikh Adama Cissé mi nga xam ne moo toogal tey na ñu koy ziar bu baax a baax te buñ ko ziaree ziar nañ njaboot yépp di sant bu baax kàddu yi nga xam ne jot na fi jib di ko defal lu baax itam waaye it sant mbokki taale bi bu baax itam te nañ ko daan waxee rek ndax ñii ñu ko defee yàgg na lool te day dolleeku waaye wàññiku loola cant rek a ci war jokk moo yombul te ku ne xam ne bis bi xat na te nii lañ koy defee nangami am te yokk lañ ci gis di tuñ ci benn dellu gannaaw waaye it alhamdulilah mel na ni yàlla ngi joxe jàppandal ndax ñëw bi daan na gën a jafe kon yal na gën a yomb ba faw di jaar Rasulullah te ci des mooy wax bi yomb na parce que ay njaacaar doo nga fi nekk ñaar ñu yor ay bët nag kenn wanantewul kenn bëtam muuruwul buñ tiimee lenn yaakaar naa ni weerante mën na caa bañ a bari wala boo bu leen neexee weerante bari ci na ñaar ñu am bët di xool kenn ku ne sa bët dara nekku ca ñu tiim lenn yaakaar naa ne weerante mën na caa bañ a am ci gis ga waaye weerante it mën na ca am na parce que déggin lay doon ak gisin gis ak gisin bokkut gis ak gisin bokkut dégg ak déggin bokkut dafa bari loo xam ne ñu ngi ciy coow te jaru ko déggin la rek da tey ci leeral na ko léegi te bari na ñu koy wax moo su ma nekk moo xam nu mu tojee bopp ganaar dafa bëri lu aarif yi na di wax daal la bëgg a jommal daf la bëgg a jommal boo jommee nag da ngay mujj say te boo sayee da nga wax loo xam ne waxu fekk moom daf la jommal rek loolu mat a xàmmee li ci biir yàlla moo tax ñu ciy weer yu bari gis yàlla ak ñàkk a gis yàlla yàlla ñépp ko gis yàlla ku ko gisul am nañu waxante dëgg waaye xam ngir moo jafe gis naa ko waaye xaw ma ko danay am de waaye xam naa ko rek lay firi am de kon dafa am kàddu bu xalifa bi wax mu rëy lool ci nit ñi te nag jàmbaar wax de borom xam-xam wax de ku xam ne téye yàlla ku ko teewal gisuma ko koo gën a xam yàlla xaw ma ko man ku gën a ñeme téye yàlla xaw ma ko man kon kooka bu waxee ah koo xam jar na def ndànk de jar na def ndànk de Cheikh Moussa wax de te kat mooy borom tool bi tey su ko neexoon dajjiwaat beneen bunt na bunt bi dañuy jaaree tey fàtte beneen bunt am na ci droit tax mooy borom kër bi
am de bunt bi laaj na soppiyaat bu ko neexee tabax bi laaj na defaraat bu ko neexee ndax mooy borom tey te comme moom bu la neexee topp wala déet boo sañu da soppi kay moomoo boo sañu da defar kay moomoo kon dafa bëri lu rëy lool te tuuti lool gis nga aarif damay fal waa aarif mu ngi mel ni picc ak ganaar dañoo niroo lool waaye bokkuñ na picc mën na wàcc ci suuf dal suuf ànd ak ganaar yi di for ànd ganaar yi du dox waaye bu jant tooy wala naaw jot mu bàyyi leen dem ci kaw fuñ ko dul fekkee aarif bi noonu la mel ak xaam te aarif boo xam ne ci biir te aarif nag jar na dégg xam nga damay faral di wax ne boo ne gis naa yàlla dañ ne ana yàlla xanaa gis ñu laaj li gis am de gis naa yàlla ana yàlla da ngay joxe ne yàlla nga nële ah waaye da nga teg sa baax ne yàlla ngi nii waaye léegi nag kon anamu gis naa ko anamu joxañal ba xam looy laal am mbokk wax na ko fii di ne yàlla du suuf ci asamaan du garab yi kon ana yàlla ah te kat xam nga yow aari kay nga ne gis moom ñaar a koy def ki gis ak lëm gis am déet ki gis moom ak lëm gis kon ñaar fa nekk ndax yàlla ñaar fa nekk déedéet pee bi yàlla moom ñaar nekk moom kenn rek fa nekk saa yoo ne gis naa ñu ne léegi gis ak yow mi gis kon ñaaree nekk te du ñaar nag kon waxin la moo tax ñu ne kon yàlla mooy xam yàlla pee ba ñaar duñ fa nekk mu saa yoo digg ci pee bi yàlla kenn fa ne moo tax nga fëgg dëgg man maa yàlla loolu pee bi nangu kon yow la du keneen foofu ñaar nekkuñ fa waaye nag booy jihaar nag da ngay wax loo xam ne dana jaaxal nit man la laajte borom xam-xam de nit ki bokk sa mutaata da nga ko wax ne nit saa yoo ko waxee lu mu xam rek doo la laaj waaye soo bëggee mu laaj da nga ko wax lu ko jaaxal mbaa la lu mu xamut mu ñëw laaj ci la man ko tontu moo tax kon loolu liggéey la kaay leen ñu wan leen yàlla kaay leen ñu wan leen yàlla ku ne dégg na waaye ba ñëwee bañ dem ba xam ko ba gis ko nag su neexee loolu yëpp ñu bëgg ko teg ko fële moo tax ña xam yàlla ni péeg yàlla su kóot la noppi rek la ak dal moo tax ñu ne ku la gën a dal gën la xam yàlla wax nañ dëgg moo tax na kon péeg bu ci aari wax rek aari war na ko mën a dégg péeg bu ci aari wax aari war na ko mën a dégg gàjj bi mu lay làqo yoo aari bi war nga ko mën a xam ba man koo nangul lam wax soo la neexee ne weddi ko ci la wax yi di man ba tey boo ko weddee wax nga dëgg boo ko nangul wax nga dëgg waaye ci yërmaani rek ak ci nangu nag dañuy nangulee waaja ba tax may faral di wax ne Cheikh Moussa leen la wane te ñëpp a gis nañ ko xam nañ ko ku nekk nag sa déggin ku nekk ak na ngay déggee waaye yàlla moom xakkata xaari boo laaj man la gis naa yàlla waaye xam gi nag moo gën a wér xam gi mooy waral gis gi nit ki gis na lu mu xamul ba tey waaye nag alhamdulilah parce que yàlla wax na lu bëree bëri huwal awalu wal axiru wal zahiru wal baatinu maa njëkk waaye maa mujj maa nëbbu waaye maa feeñ muy ñeent nga xam ne boo ca xamee yàlla sa xam yàlla mat na sa tawhid mat na tawhidu saati tawhidu sifaati tawhidu afxaali tawhidu ahmal muy ñeent wéetal yàlla ci jëmmam wéetal yàlla ci turam wéetal yàlla ci meloom waaye wéetal yàlla ci jëfam sa tawhid mat na bu la jëmm ji réeree wala melo wi réer la wala tur wi réer la wala jëf ji réer la bokkale nga yàlla
ñu bëri ngi bokkal yàlla ci tur yàlla, ñu bëri ngi bokkal ci jëfi yàlla, ñu bëri ngi bokkal ci melokaani yàlla, waaye ñu bëri ngi bokkal ci jëmm yàlla. te jëmm ji ñeent ci rek la daje boo ci daje de jëmm ji melo wi tur bi jëf ji. lan mooy jëmm ji nag lan mooy tur wi lan mooy melo wi lan mooy jëf ji mu nekk ñeenti maqaam foog nga xàmmee ko xaqatul ilaahiya xaqatul muhammadiya xaqatul ahmadiya xaqatul xutbaaniya yàllay wàcc rek di tudd fii nii di mel fii nii di wàcc tudd fii nii di mel fii nii rek fekk moom rek la nag waaw jëmm ji ku ne xam na ko mooy siif ismu taat mooy jëmm yàlla ji loolu wolof la xam jëmm ji ba doo ko bokkale xam ay melokaanam ba xamee yàlla ay melokaanam nga xam ko melo wu mu la feeñ nga xam ne moom la xam ko ci turam mooy ni mu tudd waaye xam ko ci ay jëfam jëf joo gis xam ne li jëf yàlla la nga xàmmee ko ci biir jëfam nga wéetal ko ci jëfam bu jëfee nga xam ne moo jëf foo gisee mel xam ne moo mel nii xam ne moo tudd nii xam ne moo nekk nii taw it mat na su ko defee nag loolu nag kenn ku ne am na lu ci dégg ak noo ko déggee ku ne nag bàyyi nag la nga dégg rek parce que géej gee yaatu te dégg ngeen sax mu tax ne kenn ku ne booy mbaal sa mbaal ngay yóbbu rek waaye bul xeebal waaj nag lam jàpp parce que lam jàpp ci géej gi la jógee bu dee ay koba la jàpp loolu la mën a jàpp baax na fajoo mën na ca fajoo di parce que mën la reer ji soo jàppee ay ngota kay saddita baax na di yooyu yaa moom lool taajo mën na caa faju waaye lépp ci géej gi la jógee nag kon nangu laante gi day baax te bu ci waay fëgg rek mën nañ la ko nangul ñun parce que xam nañ fa ngay waxee su ko defee nag kon ñu sant yàlla te mu ta laal mbër du kenn mosta laal te laalee ko nu kenn laalee wut kon nii la man demee waaye pay bee ko mel rek lu ci waay mën a wax rek dëgg la Mbaye Ndiaye ngeen nekk tànk li ñu koy wax léegi barki démb rek mu ngi toog ci télé wax ne yàlla Njaay la sant yàlla nit la ci bind asamaan suuf nit la te Njaay la sant ne wax na musiba ah gis nga ko yàlla bind asamaan suuf nee na yàlla bind asamaan suuf nit la te Njaay la sant ah te wax ko addina yëpp di ko dégg ah kon pays bi moo mel noona waaye ñu dégg yàlla xam nañ fa mu waxee ah ñu ko xamul nag ndax wax na musiba lii rek la pays bi nag moo tax ku Cheikh Moussa yarta nga xam ku wax ku ne da nga xam fa muy waxee ku jëf ku ne da nga xam fa muy jëfee dañuy xàmmee li ko doon ak li ko doon koo xam ak koo xamul parce que ñoo ko waxal suñu bopp di Cheikh Moussa ni mu laalee pays bi ku ko laalee amul dégg ngeen tey Xaadim ko xaw ma kan te wax na ko lu bëree bëri su ma demoon ak bàyyi ñi ci géeju Maharifa dinaa ci génnee jën woo xam ne du ko ñëwee joxe pourtant laal na jën wa de jën woowu leen Fodé du ko laal déedéet jën woo mu génnee Fodé du ko laal mukk ci àddina parce que Fodé bu ko laal te sa dina mbaa sa daata parce que nit ki mënta jàngale lu mu gëmut wala mu jàngale loo xam ne moom du ko jëfee te foofu nag fa muy laal foofu du moom moo tax ngeen dégg ni mu ko waxee jaamu yàlla leen képp la Fodé ñi moo ko wax déedéet parce que li mu jàngale jaamu yàlla moo bari te mën na ko wéddi waaye moom mi nga xam ne ci péeba lay dund ci péeba lay waxee moo tax la jaamu yàlla lenn la te wax na dëgg di pourtant Fodé bi jàng na ko waaye ñi moo ko wax wala bu ko jàngee déggu ko te wax na dëgg mooy lan mooy tawhid mooy lan mooy laa ilaha illallah moom ngaa yóbbaale mu yóbbaale say julli say koor sa azaka sa añ màkka boo ko ñàkkee dara du dem dara mënta dem tudd laa ilaha illallah moo la yóbbaale waaye moom mën na dem na te kenn du ko yóbbaale moom laa ilaha faqat moom kenn képp mën na dem ci pay bi te da nga yóbba ngërëmal yàlla
waaye bu julli demee te laa ilaa demut ngërëmal yàlla jëwut soo demee te laa ilaa demut ngërëmal yàlla loo mën a jëfal yàlla laa ilaa la des gannaaw xam ko des gannaaw ngërëmal yàlla moom bokku ca moom fii la yem demut de ba tax ngi dégg sax mu tànn la bu xiix ba dënnoo dollar bii ma jox leen mooy jàllee jàmm daan na ko wax de bu xiix ba dënnoo dollar bii ma jox leen mooy jàllee jàmm xëy bi mooy kenn njoomal xiyaam dana dënnu di waaye dollar bi ku ko yor bu ko ragee dellu ci gannaaw rek doo dem dollar bi mooy lan mooy lii mu sax mu taa jox mooy laa ilaha illallah waaye ànd ak na nga xam ko te yëg ko parce que laa la ñëpp koy wax te te jàkk ja moom lay wax kay jàng moom lay wax kay nodd moom lay wax waaye waxi ni ñoo wute dafa am laa ilaa boo xam ne bu dee la mënta dundal dara am laa ilaa boo xam buy dund la comme tàbbi sa xol nga dund te dootaa dee boobu la sax mu taa yor yàggoon nañ tudd yàlla gëmoon nañ yàlla waaye li dundal suñu xol tey ba ñuy wax li ñuy wax tey sax mu taa moomu la tey kon kooku moo yor mbóot mi kon nag bay wut yàlla yàlla ngoog di solal sa daal jóg ne baa ngi wuti yàlla rek ah ci ban dëkk ngay dem ci ban place ngay dem waaye dangay sol sa daal jóg ne maa ngi wuti yàlla jógee ci dëkk bàyyi fa ay nit dugg ci dëkk romb ko dem ci dëkk fekk fa ay nit teeg nga teggi leen ba ci benn jëmm nga ne ko yàlla ma tax a jóg mu ne nangul naa la ko diir bu gàtt nga du gis naa yàlla xam naa yàlla ba la gis ci moom gis sa bopp kon am na fu yàlla ne boobu fu mu la nekkal boobu kon ba wut yàlla teggi jëmm jooju foo koy gisee moo tax may wax ne barab bi nga xamee sa borom moo gën coow barab bu dul moom barab bi nga xamee sa borom moo gën coow barab bu dul moom mooy daaru gii jëmm ji nga xamee sa borom moo gën coow jëmm ju dul moom jëmm ji nga xamee sa borom moo gën coow jëmm ju dul moom te li moo am parce que lan fa xamee du daa xamee feneen lenn doo lul ñaar boo ko amee am nga ko boobu amuloo ko kon nag dañuy sant yàlla bu baax delloo njukkal sa mutaa te it ñu ngi koy delloo njukkal te mar si xaadim wax na ko yaa xaadimal muxtaar laa tam taabaho wa man yan som fan mat mu xattaw kon sa mutaa bàyyi fi nit ñu yaafus waaye boromi xam-xam fi bàyyi boromi itte la fi bàyyi boromi pas-pas la bàyyi moo tax tey mbooloo mel nii mu mel bu doon mag ñoon dem rek kenn doon ci gannaaw kon tey kenn du fi ne kon li fi dajale ñii nga xam ne kenn ci gisu Cheikh Moussa ña def pexe ba indi leen ci barab bii jan ñoo sant di da ngay nañ de kon ñooñu yàlla na yàlla guddal seen fan dañu yàlla may leen wér dañu am seen liggéey te gërëm ko nañu am xel mu dal ak xol bu sedd parce que xam yàlla xol bu sedd la jëriñ ku ca xol tàng bokk la xam yàlla xol bu tàng mënta ànd nañu ànd ak dal ànd ak tey yàlla noppi na xanaa gëmuñ yàlla bi yeddi yi malakootu kulli seen ngi tur jox yàlla ko téye du kenn dañ fexe jubóog yàlla rek du lu nit du rocci pexe du ko rocci déedéet pexe du ko rocci parce que yàlla nit du nax kon nañ ànd ak yàlla te fexe jubóog yàlla mooy solo si kese ni ñuy def ba jubóog yàlla ku ne xam nga ko ku wéetal ko rek moom ku wéetal yàlla jubóog yàlla waaye fekk yaa ngi bokkal yàlla sori yàlla rek aywa kon nag nañu sant yàlla bu baax wéetal yàlla bu baax suñ xol mën a sedd suñ xol mën a daal parce que nit ki mën dugg àjjana dugg safara te dégg ngeen di sax mën a keroog ba baat ba tàbbee ba nga yëg ko keroog nga dugg àjjana àjjana mooy xol bu sedd duut néeg booy dugg nit dugg na ci néeg ba tàng ak moom lool mitteeg moom lool ba mu génn néeg ba nit dugg na ci barab ba xatak boobu lool ba mu génn dëkk sax day xatak yow dem ba réew mi xatak yow waaye réew mi yaatu na di xat nga fu mu ne ca xol ba la ne ah nit dugg na ci barab bu xat lool waaye bu yaatu ci moom lool fu yaatu ga rek mooy ca xol ba la ne kon xol yi moo am solo sax mu xol lay defar na ku dindi rëy ci xol dindi kañaan dindi bokkaale ci xol def ci gëm yàlla def ci xam yàlla def ci tawhid
borom bu amul jàmm kañ lay am jàmm borom bu xolul sedd xolam seddu kañ la xolam di sedd borom bu wëlbati ko delluwaat ci kañaan gi ak rëy gi ak bokkaal yàlla kon fañ ko jëlee kon feebar moo wéru kon na jëlaat kurusaam di fa tarbiyaat parce que weesut di ba tax kon nañu fonkaat kurus yi jege sunuy sëriñ taalibe day jege sëriñam waa taalibe su bëggee mat ci yàlla day jege sëriñ bi te di ko déglu te di ko roy waaye sori sëb sëriñ feebar la jur rek am benn werante Aliou Ngouti wax nañu ko fii dañuy maa ngi leen di laahi biir ngeen jege sëriñ bi gis nga ganaar ak joboot bu nenee buuf nen ya nen bu ci gën a laaf yi rek yoon lay doon nen bu ci gën a jege laaf yi bu buuf ko mooy njëkk a toj te booy gën a rëy yi xam ne dañuy tefatu laax bi buuf na naam waaye ñooy mujjee toj dañuy xiiboon ya ca génn na moom dina yoon rek la ñu doon nee na jege sa sëriñ lii lay day tax nga mat ci yàlla te ku mat ci yàlla feebar du la dab ba nag joo xam ne feebar dam na leen parce que dañoo yooy dangaa yooy comme dangaa yooy nag feebar dugg na la daf lay yomb a gañe xaari bu yooy nag day am waaw xaari bu léeg-léeg xaari yooy de ba nga xam ne moom xiiboon lay doon ba nga xam ne xakk boo ko laalee mu daanu waaw sori sëñ baa koy waral nag waaw moo tax kon dañ jég gaa yu baax yi te di leen nangul te di leen roy sa Moussa de wàcc na kon ñu ngi sant njabootam di gërëm njabootam saa dañu lay sant di la gërëm dala jégul ci jaraay bi yàgg bi te Moussa de wàcc na bàyyi na fi ay mbër bàyyi na fi ay jàmbaar bàyyi na fi ay borom xam-xam ñëpp nag ñëpp ñu ñoo bëri wax di wax rek waaye suñuy kilifa toog suñu sëriñ ñu teew taalibe nag bu wax ci kanam sëriñam war na xam ne sëñ baa ngi toog nag te moo gën a xam ne muy wax mu bàyyi ko xel am na solo lool kon ñu ngi jégg lu baax salaamaaleykum wa rahmatullah amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu